dundu leen koor gu neex ak Boustan ca Kanam TV. Boustan ca Kanam TV moo leen di ñaanal kooru jàmm. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لساني راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا سدد لساني نور جناني صف أماني وثد بلائي asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokki jullit ñi ñoo leen di ndokkeelaat bu baax a baax ci weeru tedd bi nekk tey ñaan bu baax suñu borom barkeelal ñu mboolem jëf yu tedd yu sell yu ñu koy def te fulal ji ko laqal di ko fa yàq yëggut ginnaaw loolu ñu amaat ak mbégte mu yaatu dikkaat ak yéen ci suñu thème yi ñuy waxtaanee ci biir koor gi muy li jëm ci hadiis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala ay aaya alquran wala yu demee noonu ngeen di fàttali ngir ñu ñëpp mën cee bokk jariñu donc suñ xadisu tey du xaw a sore ak xadis yi ndefee waxtaane fa ñuy jàll mu nekk ci xadis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yi nga xam ne day wax lu jëm ci wàllum koor suñu xadis tey nag jëm ci wax ci ñi nga xam ne dañoo xaw a sàggane koor wala dog koor yomb leen lool nga xam ne bu ñu xëyee sax ma xaw a tàng sax ñu ne mën nañu bay war ndax tey daa tàng na koy fay ko wala yu demee noona kon ñu jël xadis bu wér boo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ci wax ne képp ku dog benn bis ci weeru koor te tay ko nga xam ne amoo ngànt maanaam boo waroon adduna maanaam boo waroon sa géew dund sax du tax nga fay bisoo ba nga dabaatal ko nga xam ne xadis mu wax ne qaala alayhi salaatu wassalaam man aftara yawman min ramadana bila usrin lam yaqdihi siyaamu dahr wa in saamahu rawahu at-Tirmisi wa Nasaa'i wa ibnu Maaja wa ibnu Xuzayma mu wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne képp koo xam ne dog nga benn bis ci weeru koor ci lu dul ngànt nga xam ne da nga koo dog te ngànt taful da nga koo dog te tay ko wala da nga koo dog ngir ragal koor wala da nga koo dog ngir topp sa bakkan boo waroon li des sa ngir dund gépp lu tax nga man koo dabaatal nga xam ne kon koor xam na li tax mu wàcc nit waaye bu ñu ko xam ne wér nga dara jot la moom benn ngànt boo dogee koor boo jógee benn bis rek nga amee bàkkaar boo xam ne moom ci diir dund taxul nga mën koo dabaatal waaye nag ku ne xamal na ne ku doota tey ko am na sanction ci waxam ne moo lañ ciy teg ci benn nga woor ñaari weer yu tegaloo yoo xam ne benn bi boo ci dog day yàqu nga tàmbali waat wala nga goreel ab jaam amatul wala nga lele juróom benn fukki miskin waaw kay kon loolu war naa tax kon nit ñëpp gën a farluwaat ci wattuwaat suñuy woor te watoo def lépp luy yàq koor ba tax suñu koor di yàq wala di oyofal koor ndax oyofut ndax wax ji rek ko dégg na xam ne kon loolu kon lu diis a diis la nga xam ne ci dog benn fan rek kon duuma la kon ku xam ne bu ko neexee su ko neexee bañ ko wala ko xam ne day taw rek dañ ko woor kon ñu gën a yokkaat góorgóorlu gën a farluwaat ci weer yi gën cee yokkaat suñu góorgóorlu ak suñu jaam yàlla tey ñaan bu baax a baax suñu borom defal ci ak jàppandal bañ mën ko woor ca na mu ko bëggee ñu mën caa am lépp lu mu ca digee te suñu borom nañu ak dégg ak topp ak jërëñu wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Boustan ca Kanam TV moo leen di ñaanal kooru jàmm.